salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki tedd ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara lii nag benn communiqué la boo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci ndigalal Serigne Cheikh Bintou Mbacke dëkk fële ci Touba Dendey mooy yëgle liggéeyu ngóob boo xam ne da koy santaane di ko liggéey bi nag mi ngi ciy jiital nag jawrin Serigne Abdou Samad si ak ku ñuy wax Toola Ndiaye ci Touba Dendey ak Serigne Ahmad Mbacke ibnu Serigne Cheikh Bintou Mbacke ak Serigne Bousso ba Mbacke liggéey bi nag le 4 lay doon incha allah le 4 ci weeru Touba bi ñuy jëm. yemoog la bésu talaata lay tombeek yemoog la 4 ci weeru tubaab bi ñu jëm incha allah foofu ci Touba Dendey Serigne Cheikh Bintou Mbacke nag ne képp koo xam ne rek dégg nga communiqué bi mooy sa soññ ci liggéey ngóob boobu nga xam ne mi ngi koy santaane di ci ñaan dimbal di ko yëgal nag Tafa Diop dëkk ca Daaru Moussi Massamba Camara dëkk ca Massamba Ka dëkk ca Diaware Mburu Ka dëkk ca Gent Paate Mburu Ka di maire Gent Paate Mor Kan ca Njogob Saloum ak mboolem ñu dëkk ca Njogob Saloum ñëpp Serigne Abdou Mbaye dëkk ca Waadaan Alaaji Malick Guèye dëkk ca Touba Ale Galas Mbeng dëkk ca Daaru Salaam Modou Faye dëkk ca Touba Njenne Abi Faye dëkk ca Touba Njenne Mbay Ba dëkk ca Njaamur ga Bàcci Sène dëkk ca Daaru Salaam Bàcci Ndiaye dëkk ca Rabeex Abdoulaye Ba dëkk ca Kër Ndebo Ibrahima Ndiaye dëkk ca Daaru Xadim Mbay Serigne Mbay Bay Bachir Gueye Alaaji Bachir Gueye dëkk ca Touba Patakour Ngéyeen Amdi An ca Condox Serigne Ibra Silla dëkk ca Condox Serigne Silla dëkk ca Condox Omar Gueye ca Condox Pape Ndiaye dëkk ca Medina Ndiaye Modou Faye dëkk ca Condoxel Modou Faye dëkk ca Sab Sabre Mbay Diop dëkk ca Daaru Moussi Fallou Samb dëkk ca Daaru Karim Alaaji Fallou Samb dëkk ca Daaru Karim Alaaji Talla Gueye dëkk ca Kër Dof Sam Sarr dëkk ca Seexlo ak mboolem mbokki chauffeur yi nga xam ne nag mi ngi leen di lim chauffeur yëpp nag mi ngi leen di yëgal góob mi nga xam ne Serigne Cheikh Bintou Mbacke moo ko santaane di ci ñaan ak ndimbal la 4 lay doon incha allah ci weeru tubaab bi ñu jëm yemoog bisu talaata di ko yëgal chauffeur Assane Faye chauffeur la ca Daaru Salaam Assane Faye ca Daaru Salaam di ci woote yi mbokki chauffeur yi Alaaji Malick Guèye ca Touba Alié Abdou Koumba Ndiaye ca Touba Alié Mor Guèye ca Touba Alié Modou Guèye ca Touba Alié Tafa An ca Condox Aliou Ndiaye ca Cilla Mor Sow dëkk ca Touba Patakour Samba Ndiaye dëkk ca Medina Ndiaye Alaaji Koumba Ndiaye ca Medina Ndiaye Ibra Sagne dëkk ca Sab Sabre Alaaji Talla Guèye ca Kër Dof Ousmane Ndéné dëkk ca Touba Meew Njang Sène dëkk ca Daaru Moussi Njak Sène dëkk ca Daaru Moussi Abdou Ndaw dëkk ca Maodo Mouride Serigne Cheikh Bintou Mbacke ne mi ngi ñaan nag bokki taalib yëpp nag di leen woo ci liggéeyu ngóob bi nga xam ne jawrin ji mooy Serigne Abdou Samad si ak Toola Ndiaye ak Serigne Ahmad Mbacke ibnu Serigne Cheikh Bintou Mbacke ak Serigne Mbousobé Mbacke ngóob mi talaata lay tombeek yemoog la 4 ci weeru tubaab bi ñuy jëm incha allah la 4 ci weeru tubaab bi ñu jëm lay doon incha allah foofu ca toolam yi ca Touba Dendey mi ngi leen di ñaanal nag mucc gu ànd ak xéwal ak nawet bu barkeel def ci réew mi jàmm nag te lépp luñ ci am ñu muurloo ko yaa rabbi